bu dee gan nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan bala ngay seetaan vidéo bii nga abonné bul fàttee bés cloche de notification bi. tey nag dañuy wax ci benn sujet ab analyse ci benn mbir boo xamante ni xewoon na fi ci semaine bii nii maanaam ay xale yu ndaw dajaloo ci benn appartement di def naka su lu noonu. jàngat bi nag du focaliser wu rek ci événement boobu noonu parce que ñun li ñu jàpp mooy la fa xew suite logique la maanaam njeexital la ci ay événement yi fi jotoon am fii ci Sénégal njeexital la ci ni ñu bàyyee li ñu moom topp ci loo xamante ni duñ ko mës a doon mais pire dañuy perte suñuy valeur perte suñu identité doon ay bàyyi ma. parce que bu ñu jëlee rek fi mbir mi amee muy cité mixta nekkul la première fois ñu fa dégg kaa yu mel. kon gis ngeen ni la fa xewoon lendemain Korité bu 2020 bi du lu bees et souvent bu ngeen seetloo nañ ci bàyyi xel ay mineur la ñuy doon ay xale yu ndaw yoo xamante ni amaguñu 18 ans wala ku ko ci am itam ci la yem. ñun nag pour wax dëgg bettuñu xëy na sax ñoom ñoo feeñle mais yenn ci mineurs yi du ñëpp nag faut pas que ñu généraliser am na ñoo xamante ni dañu régler duñu dugg ci yenn yi mais ñu ci bari ñoo ngi def lu jéggi dayu ci réew mi. bu ngeen seetloo benn cas bu ñu traité woon fii nii muy kaawu Diop Iseg bi mais ñen ñoo ko piégé woon ñen ñoo ko woo ci appartement ba filmer ko pour am ay preuve mais ay mineurs lañu woon appartement bi ñu ko filmé ab benn tout tànk moo ko moomoon moo ko luyee woon. moo tax suñu post bi ñu defoon Facebook ñu ne lii problème bi mooy dañoo jël seen kàttan gépp jëmale ko maanaam xeex li nga xam ne mooy mariage précoce mais seen yoon newul ci njaaloo précoce. maanaam depuis temps Abdou Diouf dafa am benn politique boo xamante nii dafa naan bu leen teel a maye xale yi lu ko mooy rek seen njàng dafa yàqu. ñu dem sax ba teel a maye sa doom nekk délit ci biir réew mi maanaam képp ku ko def te ñu xam la dañ lay tëj teg lay daan mais moment boobu noonu ñi naan bu leen maye xale yi ñi ngi jàngal xale yooyu ci biir collège yi maanaam cycle secondaire période bii nii boo ci sëyee doo ëmb ñoo ngi jàngal xale yi boo demee ba nar a sëy del protégé wu. est-ce que yéen ngi gis paradoxe bi ci vidéo bi daañu leen won itam li mu xale yi jigéen maanaam ay tout tànk fii ci Sénégal yoo xamante ni dañ leen jël defal leen planning familial te amuñu jëkkër ay xale yu am entre 10 ans jàpp 19 ans loolu li muy firnde mooy ñi ngi aay ñu teel a maye xale yi mais teewul ni ñoom ñi ngi leen defal planning familial pour bu ñuy sëy seen biir ñoom ak seen moroomu xale yu góor wala sax ñu leen mag buñ ci jëlee ëmb. ay adolescente ñu defal leen ay planning bàyyi leen ne leen def lu leen neex lii ay données ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci biir réew mi la parce que dëgg la yoon la ñu ñaawlu di naqaru li nga xamante ni xew na mais itam question bi mooy xale yi fit gi nga xamante ni am nañ ko fan lañ ko jëlee loolu la ñu fas yéene waxtaanee ci vidéo bi tey. bu ngeen seetloo vidéo bi ñu ngi ko intitulé jeunesse immature et victime à la fois maanaam ay ndaw yoo xamante ni yeewuñ waaye itam ñu boole ci suuxlu leen maanaam benn système boo xamante ni moo fi nekk muy xiirtal ndaw ñi ci mbon. suuxlu bi mooy ñun Afrique particulièrement Sénégal dañu amoon suñu aada ak suñu cosaan maanaam jigéen bu matee rek ñu may ko borom kër mat bi mooy mu tàmbalee gis mbaax cër yi dëgër ba ëllëg bu wannee lor buy matu du ko jural musiba maanaam mu mucc ci jàmm ak salaam. loolu suñu aada la te xeet boo dem fii ci Sénégal loolu la ñu baaxoo woon te diine gi bi mu ñëwee ñun suñu réew yi dafa méngoog aada yooyu noonu. kon bu ngeen seetloo ñun ci wàllum aada ak ci wàllum diine ngëm-ngëm dafa am benn anam goo xamante ni moom la ñu daan dundee ak naka la ñuy gérer suñuy doom ba muccal leen ci yenn jëf ju bon muccal leen ci mooy. te macha allah bu ngeen remonté ci histoire gaa mbon moom yàgg na ci àdduna mais yenn scandale yu jéggi daayo yi daaw ko woon dégg. jamono di évoluer école française ñëw waxuñu nag ni dañuy xarab école parce que ñun ñii di wax ak yéen jaar nañ ci école am nañ fay diplôme mais bañ fay dem préparé nañu ba ñu duggee école soppiwuñu maanaam changé wul suñu jikko donc dem école du lu bon mais problème bi mooy suñu réew yi ñun ba ñu créé école yi créé wuñ ko mu dëppoog suñu aada ak suñu cosaan wala sax suñu diine loolu noonu moo waraloon booy xool góor ñi kese ñoo amoon possibilité dem école. jigéen ñi nga xamante ni dañ leen daan teel a maye seen jàng du sori lu tax seen jàng doon yàqu parce que bu njëkk jigéen bu wannee lor maanaam ëmb ci biir année scolaire bi kooku dañ koy dàq école maanaam jox ñu ko benn chance. brèche boobu nag la organisation internationale yu ci mel ni UNESCO ak quelques mouvements féministes yi nga xam ne ñoom ñoo leen di financer loolu la ñu utiliser sukkandiku ci pour ne sax léegi nañu aaye li nga xamante ni mooy teel a maye xale yi maanaam ñoom boobu xooluñu woon naka la ñuy def ba xale bu jigéen bi ki nga xamante ni dafa am jëkkër continuer di nekk ci néegu sëyam te du koy yàqal njàngam parce que lépp booy xool organisation la mënoon nañ teg ay école te mu dëppook ñun anam gi ñu daan dundee mais dañu ne coûte que coûte na mariage précoce dakk
lu am solo lañ leen di expliquer nii parce que mooy tax ñu mën a comprendre naka la ñu yeggee ci situation bii ni tey maanaam ni ñu nasaxalee suñu aada nga xam ne xale ñemewul woon def yenn yi imposé ñu benn façon gu ñu yaree xale boo xam ni dëppoowul ak ñun li nga xam ni noonu lañ daan dundee ci noonee nag la ñu financé ay doomi réew mi ñuy bind ay rapport di envoyé UNESCO di sos rek daal di singili nag yenn zone yu ci mel ni Matam Tambacounda Louga Kolda parce que mooy gox yoo xamante nii dañ daan teel a maye seeni doom léegi nag comme que organisation internationale yi ñoom lépp lu ñu soxla ci réew ci xaalis lañ koy réglé ñu tàmbalee financé suñu njàng bu ñu jëlee rek tawu Abdou Diouf UNESCO ci benn plan bu ñuy woowee éducation pour tous maanaam njàng pour ñëpp versé na Sénégal lu toll ci 28,8 milliards de francs CFA entre 1992 jàpp 1998 seulement pour école élémentaire yi école secondaire yi ak enseignement supérieur bokku ci woon mais njàng mu suufe mi kese UNESCO def na fa xaalis bu toll noonu ci seen financement yooyee nag la ñu imposer Sénégal parce que ñoom bu lay jox xaalis dañ lay imposer ngay voter ay loi di doxal politique boo xamante ni ñoom loolu la ñu bëgg sa biir réew noonee nag la ñu imposer Sénégal mu teg ay daan képp kuy teel a maye xale bu amagul fukki at ak juróom benn ñu far sax tuddee ko léegi violence sexuelle maanaam teel a maye xale dañoo sax soppi tur bi ne sax ab violence la Sénégal nangu ko parce que jël na seen xaalis def benn loi ni képp ku maye sa doom wala nga marié takk koo xamante ni amagul fukki at ak juróom benn dinañ la amende maanaam teg lay daan nga fay lu toll ci 25 000 jàpp 60 000 de francs CFA daan la itam juróom benn weeru kaso jàpp fukki weeru kaso ak ñaar maanaam at nga tëdd ko mais lii firndeel ni lii prouvé que décision boobu noonu bluff la woon maanaam defuñu ko woon pour jox ak jigéen lañ ci jublu woon mooy jël suñu réew yi def ñu ay tubaab yu ñuul pervertir li nga xam ne mooy suñu jeunesse daañ ci ñëw ci naka lañ ko doxalee te lii prouvé loolu mooy ñoom dañoo insister ci xale yu jigéen yi jàngi maanaam bu ñu sëy parce que sëy boobee day yàq seen njàng ñoom ñoo ko wax mais préparé wuñu marché de l'emploi bi pour que xale bu jigéen bi bu jàngee ba am ay diplôme am mën a insérer wu sur le plan professionnel maanaam amum xëy bu ngeen seetloo depuis ba ñu tàmbalee doxal programme boobu noonu tey la jigéen ñi gën a sonn ci wutum xëy te moonte koo ci jël la plupart ci ñoom am nañ bac plus 3 ñii am nañ master jëm kaw maanaam dañu leen jàngal ba pare tere leen ñu sëy ne leen jàng leen ba ñu am seeni diplôme ñu bàyyi leen ak seen bopp ba tey ku ci am dignité dëgg am looy bañ liggéey dalay jafe trop ndax saay-saay yi sax dañ ciy profito di leen chantage tey moo waral promotion canapé boo amul bras long wala suñu borom dimbali la trop dina métti lool ci sa côté alors que suñu système éducation amoon na possibilité organiser jàng bi ba teel a am jëkkër du la tere continuer say études en plus ñu fexe ba boo jàngee ba pare di nga am possibilité insérer wu te kenn du la chantage kenn du la proposer promotion canapé doo dem bay dugg ci yenn yi lépp rek ngir am xëy donc gis ngeen ni programme bi ñu doon naxee ay at ci ginnaaw produirul résultat yu baax ndax tey la jigéen yi gën a sonn rawatina ñi nga xam ni dañu jàng ba yëy seeni këyit ba tey dañuy wëy ci naka la suñu système participer ci yàqum ndaw ñi mooy yow dañ la naan bul marié wu avant 16 ans maanaam balaa ngay am fukki at ak juróom benn kenn du ci maye sa doom d'ailleurs ku maye sa doom ci âge boobu noonu yoon dina dal sa kaw alors que boo demee ci école yi ñooñu naan la xale kenn du ko teel a maye maanaam bu mu teel a dugg ci sëy boo demee ci école yi su xale bi amee entre 14 ans jàpp 15 ans maanaam collège bu yeggee ci classe 4e secondaire ci lañ koy jàngal benn matière bu ñuy woowee écofemme te duñ ci tàggu waajuram ci matière boobu noonu lan lay jàngal ni cycle xale bu jigéen 28 jours lay durer maanaam ñaar fukki fan ak juróom-ñett bu dee ni dafa régulier maanaam premier jour bi muy gis mbaax ba premier jour bi muy gisaat mbaax ci weer bi ci topp ñu ne xale bi diggante boobu noonu maanaam boo xaajee 28 jours yi ci digg bi 14e jour bi tàmbalee ko ci premier jour yi nga gisoon sa règle ak li ko précédé période boobu noonu période danger la maanaam boo ci sëyee mën nga cee ëmb mais bu weesoo 14 jours yooyu noonu mën nga cee sëy sans que nga biir lii la ñu jàngal ci école sénégalaise yi xale yi ay tout tànk yoo xamante ni 14 jàpp 15 ans la ñu am xale yoo xam ni demaguñ sax lycée ci période boobu noonu lañ lay jàngal ni booy sëy da ngay protéger wu maanaam duñ la wax ni yow xale bu góor bi wala yow xale bu jigéen bi nekkoo si bu mu sëy téyel sa bopp duñ la ko mës a wax dañ la naan nga aar sa bopp mooy booy sëy utiliser capote maanaam demal njaaloo mais del utiliser préservatif wala sax naka nga koy utiliser bari na tey ñuy seetaan vidéo bi nii xam nañ bu baax li ñu wax parce que jàng nañ ko ci biir école yi donc nga gis ni doomi aadama ni mu dañee kumpa
rawatina nga toll ci âge puberté maanaam fi nga yëgee ni yow mat nga góor di yëg sa bopp bu dee jigéen sa yenn partie di commencer développé wu mais buñ la jàngalee yenn yëpp buñ la teelul préparé da ngay dem xool loolee lu mu doon parce que naturellement doomi aadama dafa dañ kumpa c'est-à-dire xale bi mën nañ ko yar ci biir kër gi jox ko ay valeur ne ko téel sa bopp lii baaxul bañ na ko sax ba ñenn ci xale yu jigéen ñi bu ñu tàmbalee gis mbaax dañu la naan góor bu la laalee da ngay ëmb ci saas yi juste pour tiital la kooku jaare fa di daw góor ragal góor mais bu demee ci école ba dañ ko naan loolu yëpp dara amu ci mën nga sax sëy ak góor sans que nga protégé wu te doo ëmb ça dépend ci période bi nga xamante nii moom nga koy def. jamono dox ñu indil ñu planning familial ni jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci bu mu sëy lañ ko jagleel maanaam ñu mën di espacer seeni naissance soreel njur gi lu ko mooy rek ñenn ci ñoom duñu mën a wér. au début loolu la ñu gëmloo ñëpp dañu jàppoon ni planning familial li ko tax a jug mooy ñi am jëkkër mais loolu lépp dara nekku ci dëgg. gaa yi ñoo ngi sax joxe ay méthode de planification comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeenu vidéo bi ay xale yu jigéen yu am entre 10 ans 13 ans 15 ans dem ba 19 ans lii benn rapport la boo xamante ni ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci biir Sénégal moo ko def ngir leeral yan xale yu jigéenu Sénégal yu amagul jëkkër ñooy def planning familial ci biir centre de santé yi ak yan xeetu planning la ñuy utiliser ak ñaata at itam la ñu am. étude bi concerné région yépp ci Sénégal comme ni ngeen koy gisee. bu ñu jëlee ñiy def contraception d'urgence maanaam ñiy jël ay pilule pour bañ a ëmb ñi seen at toll ci fukki at jàpp fukki at ak juróom-ñeent ñooñu toll nañ ci 726 ci Sénégal yëpp ñi am 20 jàpp 24 ans maanaam ñaar fukki at jàpp ñaar fukki at ak ñeent ñooñu toll nañ ci 2102 maanaam ñaari junni ak téeméer ak ñaar ñi nga xam ne ñooy utiliser yeneen méthodes yi moo xam patch yi wala yi ñuy implanter seen yaram te mu mën a durer 3 ans maanaam toog ñetti at doo ëmb. c'est-à-dire yow di nga mën a def rapport sexuel sans que nga protéger wu te doo si jëlee biir genre contraception yooyu noonu xale yu amagul jëkkër yi koy def te seen at toll ci fukki at jàpp fukki at ak juróom-ñeent seen lim mi ngi ci 63025 maanaam juróom benn fukk ak ñetti junni xale ak ñaar fukk ak juróom ñi am 20 ans jàpp 24 ans di utiliser xeetu contraception yu noonu toll nañ ci 175000 xale yu jigéen yu amagul jëkkër maanaam téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróomi junni xale yu jigéen yu koy utiliser pour bañ a ëmb te amul jëkkër te suñu biir centre de santé yi lañ koy defee duñu vérifier ba xam am nga jëkkër wala déet da ngay ñëw rek ñu defaral la. donc gis ngeen ni dafa am benn politique bu fi nekk boo xamante nii dafa participer ci li may fit ndaw ñi maanaam dafa am benn volonté interdire li nga xam ne mooy xale yi teel a sëy ci beneen wet ñu jàngal leen lu ñuy sëyee ba pare wala naka ngay def ba doo ëmb parce que bu fekkoon ni loolu taxu leen jóg. kuy ñëw di wut ay méthode pour bañ a ëmb dañ lay laaj luy firndeel ni yow da nga am jëkkër wala déet mais ñoom loolu intéressé wu leen parce que politique bi loolu la nañu def lu leen neex mais problème bi mooy bu ñu leen bàyyi ñu sëy lii mooy véritable problème mu Sénégal. donc seetlu ngeen ni xeex yenn yi dina fi jafe trop parce que problème bi mooy mën nga yar sa doom mais bu génnee ci lan lay dal loolu xamoo ko mënoo ko maîtriser mbedd mi day jël wàllam école bi day jël wàllam. télévision bi aussi day jël wàllam parce que li xew ci de mixta du lenn lu dul toppandoor maanaam roy dàq parce que am na ay mbir yu obscène yoo xamante nii ci film américain yi nga koy gis ak yenn ci seeni télé-réalité yi maanaam ay góor ak jigéen di nekk ci benn bërëb di def lu leen neex te kenn sax du ci am kersa ak sa morom sàngara si dorog bi di joli ci beneen wet ñu mel ni ay bàyyi ma maanaam roy dàq def ci am. il paraît que kenn ci ñoom sax bi mbir mi amee dafa def live comme si que dara xewul maanaam ñoom jom dafa xëy ñu gontu li wolof naan rasu boobu noonu amuñu ko te loolu comme ni ñu koy waxee médias yi dafa am rôle bu am solo buñ ci joué suñu benn mbokk youtubeur bu ñu naan Wes Show souligné na ko ci benn intervention par exemple boo jëlee benn série bu ci mel ni maîtresse d'un homme marié xam ni jeunes yu bëri lañ koy suivre bokk na ci série ñi gën a suivre ci réew mi benn actrice boo xamante nii daanaka cëram yépp tasaaroo na ci internet bi mais terewu koo nelaw yëngalu ko mi ngi def comme si de rien n'était maanaam série bi day développer benn xeetu ñàkku jom di ko transmettre ay jeunes yi nga xamante nii maturuñ parce que umpali wu leen ni influence yu film moo gën a garaaw ñun ñëpp seetaan nañ ay film yoo xamante nii dañu dem ba mujj fan acteur bi nga xamante nii moo ko doon joué wala actrice bi alors que fiction la te influence bi gën a garaaw ci film mooy ki lay influencé yéen a bokk benn réew di làkk benn làkk bi bokk même culture kooku bu defee yenn yi ci film maanaam ay jëfu ñaaw finalement jëf jooju noonu day dem ba dootul choqué di kenn parce que da nga naan comme que sénégalais wala sénégalaise def na ko garaawul da ngay xool seen série bi day développer concubinage maanaam tëdd ku la lewul
créer concurrence entre góor ak jigéen parce que seen série bi yëpp booy xool ni ñu ko mise en scène mooy créer benn relation de rivalité entre góor ak jigéen parce que ku jàng diine dañ la naan góor ak jigéen relation bi dafa war a nekk relation de complémentarité maanaam kii am na lu mu am te keneen amu ko donc relation bi ulli ko ku ci nekk di jaay sa morom lu ko pëlee mais da nga ko koy mottalee maanaam relation de complémentarité mottalante la war a doon mais série bi boo ko xoolee day développer li nga xam ne mooy rivalité mbañante entre góor ak jigéen da ngay gis ci biir série bi am ku la ne sëy warul nekk priorité jigéen série bi yëpp booy xool foofu lañ ko orienté ak li nga xamante ni mooy perversion maanaam benn xeetu ñàkk jom goo xamante nii dafa am benn répercussion bi muy def ci xale yi nga xamante ni maturuñ di ko seetaan nga jël keneen ku ñu naan Rangou le 8 mars bi nga xamante ni moo weesu maanaam bés bi ñu ne moom la ñuy sargalee jigéen sargal jigéen ñi nga xamante ni ñoom la ñu jàppee royukaay IGFM daf ko invité moom Rangou ci benn plateau spécial nee nañ royukaay la alors que ñëpp xam nañ ni baaxul du royukaay bërki Dembo Ndiaye dig jàpp na ko mu doon tourner film porno ak ay nit monté benn chaîne au lieu que ñu dem seetal ñu jigéen ñi nga xamante ni ñoo jigéen yu baax yi royukaay yi tey même jigéen bi nga xamante ni dafay taaba di taqale kooku ñu invité ko plateau 8 mars moo gën ñu invité ki nga xamante ni mooy Rangou bi nga xam ni mënul wax lu doomi aadama mën a jëriñoo c'est-à-dire Sénégal dañu jël jigéen ñu baax ñi daal di leen relégué au second plan maanaam nëbb leen comme si que Sénégal amul benn jigéen bu baax jël mettre en avant ñu bon ñi def ko safaan yi ñi nga xam ne dañu yàq deru Sénégal ñu jël leen teg leen ci kanamu écran yi xale yu ndaw yi di leen roy maanaam Sénégal dañu jël mbon banaliser ko léegi ba tout tànk yi finalement dañu naan lii garaawul fi la réew mi toll. léegi nag lan moo ciy pexe parfois am ci yenn abonné yu ñu wax naan baax na ngeen di proposer ay solution léegi lan mooy pexe bi mooy nañu dellu ci yarum diine gi loo gis ci àdduna l'islam daf ko régler ba noppi l'islam nañu jël exemple parce que jëf yu bon yi ñu fiy dégg yëpp fan yi ku waxal yàlla xam ni ña koy def tudd ñu Mathia tudd ñu Pierre tudd ñu Françoise nañ wax dëgg te yàlla rek tax scandale bi amoon cité mixta ña fa nekkoon dem leen ngeen xool seen tur yi nee nañ ay doomi jullit lañ kon na woy jur yi dellu ci yarum diine gi def ci seen doom yi loo xamante nii dootul tal fo wala bu demee ci mbedd mi wala école wala sax génn bitim réew dina am lu muy jomb donc nañu gën a farlu ci côté yar bi école sénégalaise aussi ñu réformer ko tegaat ko sur la table ba mu dëppoo ñun suñu aada ak suñu cosaan waaye itam suñuy diine parce que suñu école yi éducation amu fa gaa ñu ngi naan éducation yi tout mais éducation amul ci école sénégalaise moo xam élémentaire bi moo xam secondaire bi moo xam ci enseignement supérieur bi suñu école yi lenn la ñuy def mooy instruction moo am ci école sénégalaise maanaam dinañ la jàngal ni ngay bindee dinañ la jàngal lire dinañ la jàngal ni ñuy calculer mais duñ def ci yow xam-xam duñu def ci yow yar te il faut que école bi ñu jox ko beneen vocation boo xamante ni dina wuteeg loolu noonu maanaam jàngal xale bi ni ñuy bindee ni ñuy liiree jàngal ko quelques histoires bitim réew yam ci mais nañu tëgg ay programme ay matières yoo xamante nii dañuy former ay citoyens dañuy former ay nit ay doomi aadama yoo xamante nii dafa am lu ñuy gëm am na ñuy jomb am ay valeur bu ko defee xale yi dara du leen mën a këf donc jàngat bi tay loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen dig daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf